بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziara baax a baax kon ñu ñëwaat ci xutba ñaareel bi ci ajjumay ñetteeli rabiul awal xam naa dama ne woon xutba yi dama koy tënk sax ngir ñi nga xam ne ñooy koy topp ci whatsapp bi ndax bu dee telegram moom amul problème waaye yenn saa yi boo ko bëggee jëlee ci telegram bi yit ko waa whatsapp danaan ma audio bi dafa ëpp 16 mots te bu ko ëppee rek nee na du ko jël naa moo taxoon ma bëgg koy tënk waaye gis nga ne xutba bee nga xam dama ne woon dinaa ko tënk mat na 20 minutes te xam naa ne 15 yi rek moo doon baax gën ngaa bëri na loolu moom mënuma ci lu bëri kon al xutbatu li mooy xutba ba athaniyatu bi aji ñaareel nee na li mooy xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñetteeli rabiul awal alhamdu mboolem cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla alfaili kay aji def li ma ñeel la nga xam ne yuridu dana ko namm bi mahdil mashiati ànd ak sellu coobare ga wal ixtiyaari ak tànn ga nee na cant ñeen na yàlla mi nga xam ne lu ko soob lay def yàlla moom lu ko neex lay def te ci coobareem ak tànnam la koy defee coobareem ci set wicc mooy loo xam ne dara yi bëgg-bëgg kenn raxu ca wala sañ-sañu kenn raxu ca wala doole yi kenn raxu ca ci coobareem ak tànnam moom képp kott dong ca lay defee lu ko neex moom daal da koy soob mu def ko soobu ko du ko def waaye du ca xool lu neex diw wala lu naqari diw ko digal digalu ko loolu moom yàlla seetu ko ñi ngi sant yàlla moom mii nag allasi maanaam li ñuy wax rek loo xam ne maanaam nit lay influencer pour nga def ko loolu moo du dal yàlla yàlla moom fa'aalun lima yurid la lépp lu mu bëgg rek da koy def te bu ko defee it ba pare laa yusalu amma yaf'al du def ba pare ñu ne ko lu tax nga def lii allazi mooy ka nga xam ne xalaqa bind na alawaalima addina yi wala monde yi li yuriyahum ngir mu won leen maa la nga xam ne li habibihi ñen na soppem ba sallayan doole tere allahu yàlla alayhi ci moom wasalam tam doole musal min azimin miqdaari ci aji màggi daraja miqdaar day firi ab kem waaye mën nga firee daraja rek tolluwaay sunu borom moom yi ñu ngi koy sant moom mi nga xam ne moo bind mboolem monde yi mufrad bi mooy al aalam mën nañ koo def nag jamu taksir mooy al awalim mën nañ koo def jamu muzakkar salim muy al aalamun moom ngay jàng ci alhamdulillahi rabbil alamin kon moo bind kawnu yépp mbindeef yépp ngir mu won leen li sallallahu alayhi wa sallam lim may xabibam ba muy soppeem bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja xam ni kon moo bind ñëpp rek mbindeef yépp ngir won leen loolu yi mu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja ju mag wa zayyana mu daal di rafetale bi ci moom yonent bi al akwaana kawnu yi wa addaa mu leerale it bi ci moom yonent bi al anjaada xurya wal axwaara ak kekk ya maanaa mën nga ko firé it tund ya te it suñ boroom subhaanahu wa taala ci daraja yonent bi mu leerale ci mboolem kawnu yi leerale ci it mboolem bërëb yu suufe yi ak bërëb yu yëkkatiku yi moom leeraloon nañ ko ci gannaaw baatub an najd ak al xawru dañ cay jublu bërëb yu suufe yi ak bërëb yu kawe yi muy xur yi ak tund yi waaye liñ ci jublu rek mooy adaa bihi kulla makaan mooy suñ borom daal leeral na ne ci daraja yonent bi bërëb bu ne ci kaw suuf nag bërëb yi moom benn day yëkkatiku wala mu xóot rek wa azhara mu daal di feeñal fadlahu ngëneelam ala jamihi xalqihi ci mboolem ay middeefam fii jamihi ma ci mboolem la nga xam ne ma daa wéy na oma ak la nga xam ne yaati dana dikk minal ahsaari ci ay jamono suñ borom it daal di feeñal ngëneelal yonent bi gën gim gën ci mboolem mindeef yi ci mboolem ña wéyoon ak ñiy ñëw ak ñi nekk sax ci jamono
yonent bi moom li Sëriñ Tuubaa doon wax ca xasidaam ga naan katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fi da zaman yonent bi nga xam ne mooy ku ñu tànn ki kooku day bind naa ne kawe na képp koo xam ne jiitu woon na kawe na képp koo xam ne dana ñëwi jamono te ñëwagul kawe na it képp koo xam ne mi ngi ci jamono nii di dund moo tax muhammadun mithaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadal laa yaati muhammad daal amut kuñ ko mën a misaale du ci kenn ca ña wéyoon du ci kenn ci ñuy ñëw ndax ñoom ñépp moo leen gën yëmu ca kenn wa nastainuhu danañu sàkk ndimbalam subhanahu tudd na ak sellam wa taala te kawe na wa nastaghfiruhu te ñuy sàkku ak njéggalam mimma ca la nga xam ne irtakabnaahu toggoo nañu ko minal awzaari ci ay diis muy ay bakkaar nee na nag sunu borom moom ñu doon sant ñi ngi sàkku ndimbalam ci jëfe ndigal yi bàyyi tere yi di sàkku it ak njéggalam ci mboolem li nga xam ne def nañ ko ci ay bàkkaar bàkkaar moom day diisal boroom di gàllankoor boroom di tëj boroom moo tax ñu di ko tudde wisre mu nga jàng ci alxuraan mu naan wala taziru waaziratu wisra uxra amma ba'du daal gannaaw ba fa yaa ibaadallah yéen jaamu yàlla yi laqad istayqaza yeewu na man ka nga xam ne istayqaza yeewu na min sinatil xafalaati ci gëmmeen tukk càggan ya wala ci gëmmeen tukk càggan ya rek falam yaqtahu ba dugg ko waaw arrêté wu ko dugg ko xaati woon jenn aji dog an mawlaahu walis boroomam ka yeewu daal yeewu na ci gëmmeen tukk càggan yi nga nuroo rek kuy nelaw wala ku gëmmentu nekk ci sàggan yi rek foo meeg caaxaan yi rek mooy alxafalaat loolu daal ka ca yeewu moom yeewu na ca waaw nga xam ne kenn mënta dox digganteem ak boroomam lenn mënta dox digganteem ak sàkku ngërëmal boroomam loolu moom ka ca yeewu na ca ka ca yeewu ca waaw wa faaza te texe man ka nga xam ne tabaaxada sorente nag an sharaki shahawaati walis gumi bànneex ya falam yam naxu téréwu ko maa ne jenn aji tere minal jiddi ci farlu fil ibaadati ca jaamu yàlla ga ki nga xam ne it sori na gumi topp bànneex yi kooku mooy ki texe mooy ki nga xam ne lenn mënta dox digganteem ak farlu ci jaamu yàlla dara du ko tere dara du ko xañ lu ko tee jaamu yàlla mu wàcc la ku ko tee jaamu yàlla it mu wàcc la fa kaana te mu nekkal lillaahi ñeel yàlla wa qaa'iman tey ji taxaw wala nga ne wa billaahi te nekk na ci yàlla it fil xarakati ca yëngatu ko wa sukkooni ak dalga qaa'iman dee ci taxaw bi amrillaahi ci ndigalal yàlla waaw mu wëlbatiku it nekkal yàlla ak dalam ak yëngatoom akuk dalam lépp billaahi day nekk ci yàlla rek waaw taxaw tem ci ndigalal yàlla kooku daal mooy ki yeewu laa yufaariqu du teqalikook allasina gaa yi nga xam ne yataqarrabuuna dañuy jegeñ ilayhi jëm ci moom yàlla wa yata'abbaduuna asafla wa yata'abbaduuna te ñu koy jaamu ni ki nga xamee ne ak yëngatoom ak dalam yépp rek ci yàlla lay nekk taxaw temm ci def ndigalal yàlla du teqalikook gaa yi nga xam ne it dañuy jaamu yàlla di jéem a jegeñ lu yàlla mooy gaa yu baax ya bu ko defee nag gaa yu baax yooyee ñoom la alquran di wax nii naan tata jaafa dana soreek junubuhum seeni wet anil madaajihi walis tëdduwaay ya
yad'una danañu jaamu wala danañu woo rabbahum seen borom xawfan ci ak ragal wa tamaan ak ca xemmem wa yunfiquna te ñuy dépassé mooy dundale mi maate la nga xam ne razaqnaahum wërsëgal nañ leen ko dafa jóge ci razaqa wërsëgal na razaqnaa wërsëgal nañ mu hum muy dellu ci ñoom kon razaqnaahum wërsëgal nan leen ko mën a wolof di waxee noonu wërsëgal nañ leen ko nee na suñ boroom day wax ci alquran ne gaa yu baax yooyu daal bu nit ñi tëddee ñoom seeni wet day sori tëdduwaay ya duñ tëdd ca lal ya du ko teg càmmoñ du ko teg ndeyjoor dañuy sori tëdduwaay ya di jaamu yàlla di ko naafilaal ak woo ànd ak ragal ko ak xemmeem ko ànd ak it la leen yàlla wërsëgale ñu di ci dundale di ca dépassé tajful madaaji'a fii laylin junubuhum waaw naasina salma wa layla moom kat moom bu guddee rek lu ñu teewoo ku may seen borom ibadallah yéen jaamu yàlla yi ismahoon na ngeen dégg xawlallaahi wax yàlla ja taala kawe na innama hazihi alxayaatu dunia naka gile dunduk àddina wala nga ne innama hazihi alxayaatu naka gile dund al dunia gay aji suufe mataaxun bagaas rek la wala poñaxit rek la wa inna al axirata naka laaxira hiya moom daarul qaraar mooy kërug sax ga nee na ngeen bàyyi xel te fàttaliku li sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne dunduk àdduna gi daal du dara lu may bagage rek wala marchandise rek wala ab taar rek mataaxu dunya dana firi ziinatu dunya moom dafay jeex laaxira nag mooy dund ga nga xam ne moom dafay sax ba faw la tax sax ñu tudde ko xayaatu dunya wala ñu tudde ko dunya sax mooy lu suufe mooy loo xam ne lu doyadi la mooy addani laaxira nag mooy dund ga sax loolu moom suñ borom wax na ko ci alquran fu bëree bëri gis nga sax dem na ba naan yonente bi wala al axiratu xayrun laka min al ula moo ne laaxira moom moo gën ci yow àddina waxaat na fa ne nit ne wala al axiratu xayru wa abqa laaxira moom moo gën àddina te it moo ëpp mujj ndax laaxira moom amut fu mu jam te bu dee àddina moom day jeex loolu moom bëri na buñ ko toppee mën naa gudd wa tawajjahoo na ngeen jublu bi himamikum ci seen yitte ila hadratil waahidi jëm ca adrab yàlla may kenn alqahaari kadim nataakoon da ngeen jël seen yitte yépp def ko ci sàkku ngërëmal seen borom ci di ko jaamu ba mën a am ngërëmam seen yitte yépp rek na dem ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy kenn gi te mooy ki nga xam ne moo not lépp ëpp doole ñëpp wa doomoo na ngeen sax alal istixfaar yi ci ak jéggalu te nee na it fu leen toll na ngeen di tuubal sunu borom subhanahu wa taala di ko jéggalu wa sabbihoo na ngeen sàbbal bi hamdihi ci ak cantam bil ashi yi ci ngoon yi wala ibkaari ak suba gi ndax suñu borom nee na wa sabbihu bukratan wa asila na ngeen di sàbbal seen borom di ko sant moo xam suba gi la moo xam ngoon gi la wa sammiroo te ngeen wogg an saahidil jiddi walis përëgub farlu li na amali jëm ci jëf ja asaale ja aji baax in xiftum neem ragal ngeen alfawta faat ga ak tasammuru an saahidil jiddi moom leeraloon nañ ko ci gannaaw bu ko arab waxee rek nit ki bu dee dafa def dara dafa nar a def dara dëgg te nar koo jox yitte da ngay gis mu wëg ay loxo mbubbam
wan ne lii daal ñor na ma fas yéen na ma cee def fulla noonee nag na ngeen ko def ci jaamu yàlla ak lu baax bu dee ne ragal ngeen mu faat leen kon bu ko war arab waxee loolu rek la ci jublu muy farlu lool rek def sa yitte yépp ci jaamu yàlla ci def lu baax balaa faat wa saarixoo na ngeen gaawantu li amaalin jëm ci ay jëf yajri yooyu dana daw aleykum ci yéen sawaabuha yoo baadal mawti ci gannaaw faatu ga te nee na it ngeen gaawantu jëm ci jëf yu baax yi nga xam ne bu leen faatoo rek yool ba fekk leen fa ngeen ne allahumma ya buur bi urzuqnaa yàlla nga ñu wërsëgale tawbatan ak tuub na soxan gaa ji sell amin sunu borom yàlla nga ñu wërsëgale tuub goo xam ne tuub gu sell la yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin yal na ma yàlla jéggal leen jéggal bépp jullit kon xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñetteeli weeru rabiul awal foofu la yam lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sante lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu